salaamaaleykum yéen ñu baax suivre seen chaîne bi di informatique facile ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal dañu indi leen nan la ñuy sécuriser Instagram compte Instagram ñun bi mooy suñu compte seen informatique facile moo nga ko consulter ci Instagram di la wax nag mu ngeen abonné ci ku abonné wul woon abonné bi c'est gratuit du la dikkee dara boo dee inscrit boo dee sécuriser sa compte Instagram dangay ñëw fii si ñetti trait muy ci kaw foofu ngay bës boo bësee foofu dangay wàcc ci suuf fu mu la bindal paramètre foofu ngay dugg nga ñëw sécurité dugg sécurité dina indil ay étapes yu bari mot de passe ay activités de connexion ñun nag quatrième étape moom moo ñu intéressé muy authentification à 2 facteurs foofu la ñuy dugg def démarrer dañuy ñëw fii mu def testo foofu la ñuy bës léegi dina la envoyé code mooy sa téléphone code boobu dikkee nag moom ngay dugal fii dañuy xaar code boobu ñëw code bu dikkee chiffre lay doon waaye ñëw na ñu doon 786 786 786 352 def suivant terminé boo defee sa compte Instagram day daal di sécuriser wu boo ko bëggee dindi tamit bu la neexee ma nga koo dindi ba tey dangay ñëw rek fii si testo bi rek nga bës fii fu bu la fii moom mooy désactiver rek mu daal di deñ leen la indiloon di leen wax nag mu ngeen abonné partager vidéo bi ndax ñëpp mën see jot